لا تؤاخذنا إن نسينا أو ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon ñu ngi daal sama naata bu gàll. jërëjëf imam Youssouf Kouyaté. jërëjëf xam naa ni fa la jóge léegi kenn fa kenn noppi imam bërëb ba la jóge léegi nii doo fa dégg kenn noppi muy armée la te ñëpp a ngi na tëdd na patt te kenn ku ne ci ñun ñii délégation président de fi bokk ci biir dafa am xamante ni vraiment ñu ngi jaale parce que xam naa ko dafa ñaan suñu borom ci ak fi bees dina masu di masu famille bi jëm vraiment bokk ko naqar bi parce que ñun ci mais ñëpp la gën ñëpp la sant ndax dëgg waa bi dëgg njaboot dëgg fi la dëgg dëgg sa bopp kenn yéen a yor dara mu baax nee na suñu borom ñu ngi doon ñu bokk ñu ngi jaale bu baax di jaale mbokk yi fi nekk ñëpp sant yàlla bu baax nag ñu ngeen ci war a def def nañ ko ndax ñu dara ñu tëjee ñëpp xam nañ ko am sant yàlla bu baax jërëjëf Youssou ñu delloo la kàddu gi rek. di nga jaajëfal rek nga ñaanal yàlla yàlla na yàlla yu jëriñ waay def rek yàlla na yàlla defal yiw lépp mu dox ba ñuy jaal si tànk yu mu dox yëpp tànk jàmm la tànk islam la yàlla na yàlla fay ñëpp yàlla kon Oustaz Modou Fall kàddu gi. ok mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ante yàlla sunu borom ñu ngi julli ci sangu-sangu yëpp mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu njaboot bi yëpp di nuyu sunu sot mu di Cheikh Kouyaté di ko jàll li nu bokk samay way juróom bu tedd fi bàyyi ko di naan yàlla sunu borom yal na ko yàlla yéege ci aljanna yi gën a kawe ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah ñu di ko masawu itam di ko muñloo ndax yàlla bu soxlaa ku soxla ñàkk te itam yàlla dee la njëkk bind dund xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amalan sunu borom nee na dama bind dee bind dund ngir nattu leen ana kan mooy gën a rafet jëf bu ngeen dellusee ci man kon mu mel ni àddina passage la ñun ñëpp dañu fiy jaar jàll li am solo rek mooy boo fi jaaree sa jaarin na rafet dee nag la Abu Bakrin Siddiq waxoon rek moo ci nekk ndax Abu Bakrin bi Seydina Muhammad génnee àddina dafa am ku ko bind lettre ne ko xanaa di nga noppalu comme sa waaja dem na Abu Bakrin tontu ko ni ko almawtu baabun wa kullu naasu daaxiluhu dee moom bunt la rek te ñëpp a ciy jaar segam ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad moo nekk ci biir suuf ku dul yonent bi sa bis dana ñëw li am solo rek mooy ñu rafetal jëfin yi defaraat suñuy jikko fonk jaamu yàlla
bëggante soppante te yàlla tax loolu rek moom mooy l'essentiel bi ci àddina kon ñu ngi ñaan suñu waajur bi dem yal na yàlla wanale ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu yéege ko ca aljanna ya gën a kawe nit nag su génnee àddina doo ko wax dara lu dul siggil digaale li nu bokk mi am yërmande yàlla yërëm ko ndax tey bokk yi waxuma la sax yonent bi waaye suñu sëriñ yi nu gën a yaakaar soppe tey boo leen geestoo doo leen gis boo tuddee Cheikhul Khadim ñu ne la mi ngi ci biir suuf nga tudd Seydil Hadj Malick ñu ne mi ngi ci biir suuf mag moo tudd ñu ne mi ngi ci biir suuf kon la nga cay te mooy nit delluwaayam du fenn fu dul suuf yal na yàlla yërëm ko mook way dawlu jullit yam fa fekk yépp ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ñaan du doy ñu bokk jàngandoo Fatiha ñun ñëpp fukki qul huwallahu ahad ak benn yéene ko suñu wuy jur wi waaye yàlla jotale ko mboolem ja tëdd barzaq ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fatiha fukki Ixlaas ak benn bismillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yàlla li mu moom ci man mooy fonk julli fonk woor weeru koor fonk jaamu yàlla respecté sa digganteeg jaamu yàlla bu ëllëgee boo dajeeg yàlla rek sa nekkin dafay neex ndax yàlla dafa wax ni inna alladina amanu wa amilu salihat kaanat lahum jannatum firdawsi nuzula suñu borom nee na ñi ma gëm te di ma topp tey jëf lu rafet bu ñu ñëwee ëllëg ci man li ma leen di fayee mooy aljanaago dugg leen kon suñu waajur yàlla ko yàlla teeroo aljana ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ginnaaw dee dafay soññe mais ñi nga xam ne ñoo mel ni man nga xam bu ñu gisee dee rek dañuy gis tey importance boobu nga yeddaale ci ñaata. waaw xam nga jaamu yàlla moom li may wax rek jaamu yàlla du période du boo amee naqar wala nga tiit ci ngay jaamu yàlla su naqar boo weesoo dootoo jaamu yàlla continuité la jamono bu nekk da nga ko war a def sa giiru dund loolu yàlla daf cee yeddoon nitu yonent yàlla Yunus dañu daan def bu ñu duggee ci géej gi bu vague yi yëngoo dañuy tiit dañuy jàpp ne dañuy faatu ca saasa dañuy sellal di jaamu yàlla ci biir gaal gi mais bu gaal gi accès ba teer rek ñu delluwaat ca sàngara sa ñaawtee fi yàlla nag di leen wax ci alxuraan ni seen jaamu yàlla gi du nangu parce que acte moo tax ngeen di ko def fa ida rakibu fil fulki da'awu llaha muxlisina lahu diin waaye falamma najjaahum ilal barri ida hum yushrikuun nee na bu gaal gi teeree rek ñu delluwaat ca mooy yàlla ga loolu nag day valable ba ci jamono mooy am koo xam ne bu amee naqar rek lay jaamu yàlla su amee xarit mu gaañu muy julli su amee xarit mu dem muy muuru ay weer la ciy teg mel ni du woon moom delluwaat fa mu nekkoon loolu seytaane moo koy def ba tax booy dund amal objectif bu bëgg yàlla na yàlla jeex ci yow takk leneen bu ñëwee du la fëkk parce que ku yàlla jiitu ci yow mu ñëw bàyyi la fi loolu mooy wax ci macha allah jërë ngeen jëf yàlla barkeel leen